asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sunweb TV maa ngi leen di ziare di nuyu FCS di def benn interview rek ci benn vidéo bi nga xamante ni gis naa ko vidéo boo xam ne ni monsieur le maire Barthélémy Dias moo ko def jëme ko ci la jeunesse sénégalaise ci benn manifestation boo xamante ne nii gisul xëy na jeunesse bi ba tax mu yëkkati ay kàddu di wax ne li nga xamante ni dañ koo moom waruñu koo bàyyee ñii ne ci nguur gi rek ngir ñu di pasaree di nërmeelal li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi. Barthélémy Dias ma di la xamal ne la ñun jeunesse su Sénégal dañoo yeewu léegi ci politicien ci nax bi gis nga 23 juin daf ñu yee ci lu bëri. bi Abdoulaye Wade bëggee forcer 3e mandat place de l'Obélisque la fa daan xew ku ne gis na ko may jaale Mamadou Diop di ñaan yàlla suñu borom xare ko aljanna ca la desee woon ak ñeneen ñu bari ci loolu lañ des ay ndaw pour bañ ñi laal suñu constitution. teewul maître Abdoulaye Wade dafa continuer force def 3e mandat ñu jàmmaarloo moom fu ne guddeeg bëccëg suba ngoon ànd ko président Macky Sall mii fi nekk ni tey ak yow mu Barthélémy Dias ak Moustapha Niasse mais nekk assemblée nationale nekk fa lu ko neex ak ñoo xamante ni suñ borom jël na leen jërumay tudd seen tur ñu xeex loolu ba président Abdoulaye Wade dem 2e tour ak président Macky Sall ñun ñëpp ñu ànd sot ko président Macky Sall dem au pouvoir mais lañ doon daj place de l'Obélisque ak daje bañ fa daan daje di bañ ku laal suñ constitution bi ku nërmeel suñ koom-koom bi Abdoulaye Wade demee président Macky Sall ñëw moo gën a pire que président Abdoulaye Wade lañ doon bañ 23 juin génn di xeex dem place de l'Obélisque ngir dàq li nga xam ne mooy 3e mandat wu Abdoulaye Wade bi président Macky Sall ñëwee moo gën a pire que président Abdoulaye Wade lu métti yéen ñëpp tegaat ngeen seen bët te booba pourtant en 2012 ñu nag président Macky Sall bi ñoo àndoon di xeex yéen politiciens yi nag jeunesse Sénégal yi dañoo yeewu ci yéen. place de l'Obélisque ku yaakaar ne benn homme politique wala benn mbootaay wala benn association des malfaiteurs wala association lu ñu def seen poste lu ma tudd seen tur parce que bari na fi ñoo xam ne seen interpersonnel rek moo leen tax a jóg pour ñu jël jeunes yi di leen utiliser yóbbu leen place de l'Obélisque di leen xeexloo di leen manifesteloo te ku ci dee yaay perte ndax la nga doon xeex du mos a faju ndax 2012 le 23 juin ni fi Sénégal mel yaakaar naa ne bu doon faju keroog la mbir may fi kon ku jàpp ne place de l'Obélisque mën nga koo remplir ak jeunesse da ngay nax sa bopp jeunesse Sénégal konteetuñ ci état léegi dañuy jaar nii mbëkk dem ci gaal yi wa ilaa ñu toog fii liggéey mais konteetuñ ci ay homme politique parce que suñu yaakaar dafa tas dafa yàkkeeku homme politicien boo fi àndal xeex bañ su fexee ba toog moom mu doon àndal di xeex la nga doon bañ ngeen ko doon bañandoor ak moom mooy def gën a pire kon yéen homme politique yi mënatu leen a convaincre jeunes sénégalais yi parce que dañ leen a comprendre léegi seeni galgal ak seeni pièges la jeunes sénégalais yi comprendre moo tax ku yaakaar ne mën ngaa remplir place de l'Obélisque ak ay jeunes Sénégal pour ñu defal la manifestation pour contre la benn affaire yoo xam ne seen intérêt lay doon ëllëg bu benn régime toogaatee nekkee fi lu leen neex loolu jeunesse bi duñ ko defati képp ku wax ne kii dégg na la réew mi soo mënut a xool sa digganteeg yàlla xool sa digganteeg sa tëraayu bàmmeel xool sa digganteeg sa patriote xool sa digganteeg li nga doon ci réew mi xam ne sa pap fi la nekk sa yaay fi la nekk say doom nekk plus de 16 millions Sénégal ñu tànn la ci ne la kaay jiite ngor googu sénégalais am soo ko xamul ba delloo leen seen njukkal ci liñ la dénk nga fexe ba lépp jaar ci yoon ba ku ne gis ci sa bopp yow soo mënatul loolu yow sa affaire la mais bu jeune Sénégal ñooy taxaw place de l'Obélisque ñii di si ñàkk seen bakkan ñii di ci am ay gaañu gaañu te boo paree doo gis kenn
désormais parce que li nga wax dafa nuru sax xas jeunesse sénégalais mais xas bi day delluwaat ci yéen homme politique yi nga xam ne da ngeen a bëgg utiliser jeunesse Sénégal yi pour am pouvoir toog pouvoir te su ngeen demee pouvoir seen gafakay bopp rek moo leen di ñor ngeen yaakaar ne jeunesse Sénégal day wéy di dund ak yéen ci loolu trompé wu ngeen loolu c'est fini désormais amul benn jeune boo xamante ni dana leen taxawati place l'Obélisque xanaa ñi jeunes yi nga xam ne dañoo bëgg dara leneen la leen tax a jóg mais jeunes yi nga xamante ni bëgg nañ seen avenir seen réussite am ay doon ay responsable dootuñu leen taxawal place de l'Obélisque naan dañuy manifester à qui que ce soit ak lu ñu si mën a forcer nag maa ngi lancé un appel les jeunes Sénégal amul benn jeunesse boo xamante ni na nga bu la benn homme politicien jaral ngay taxaw génn place de l'Obélisque naan da ngay défendre da ngay jàkkaarloog régime bi fi nekk ngir indi beneen boo indiwaatee beneen boobu ngay indi moo lay teg lu gën a métti te doo ko fekk waaw kon Barthélémy Dias xalaataatal li nga wax bu baax a baax li nga wax ci yéen la nekk